léegi dem nga yaa ngi sujjóot léegi boo sujjóotee mooy gis nga sujjóot ñaari loxo yi jëbi ak bakkan bi ñaari oom yi ak tànk yi ñooy laal suuf mu nekk juróom-ñaari soo ne allahu akbar nga daal di ne subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la nga wax ko ñetti yoon. après boo paree fii nag mën nga ñaan loo bëgg waaye bul fi jàng alquran. kon gis nga sujjóot nga ne subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la nga wax ko ñetti yoon. après nga ñaan soo ko mënee en arabe alhamdulilah boo ko mënul nga ñaan ci sa làkk boo mën waaye bul fa tari alquran ñaanal say loo bëgg sa àdduna ak sa àllaaxira ak sa njaboot lépp macha allah. donc nga daal di ñaan après boo paree sujjóot nga daal di ne allahu akbar ñëwaat gis nga fii ñëwaat nga ne rabbir fir lii ñaari yoon nga koy wax rabbir fir lii gis nga après nga daal di delluwaat sujjóot gis nga def comme noo defoon sànq subhana rabbiyal a'la ñetti yoon nga daal di ñaanaat comme noo kiwee nga daal di macha allah noonu la sujjóot bi.